li nga wax ni waaw ci ban aaya lañ ko fekk ak hadis benn xadis. hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam la hadisu qudsi la. xadisu kursi la yaa ko wax de. hadis la daal yonent ko wax bu ma dugal naan hadisu qudsi. déedéet bul tuumaal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaa wax xadisu kursi kay. hadis la ban hadis la tuddal hadis la ban hadis la yow yaa ne xadisu kursi la. waaw. boo bëggee mën naa ko xool léegi fii wala bayloo xool ko ñu. non Yunus bàyyi ko mu waxal hadis bi waxal hadis bi. demal seet histoire Jibril ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam seen waxtaan bi nga xam ne yonent mu ngi naan Jibril mu nekk ñun ñaar kan moo ci mag mu nekk bi ma yàlla sàkkee fekk na benn biddiw wa zalika nañ mu shahatu 70,000 mara seeda naa ko juróom-ñaar fukki junne yoon yaa ngi dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko zalika nañ mu ana lii jàng ngeen ko xanaa ngeen wéral hadis yi wala ngeen ñàkk wéral waaye hadis moom jàng ngeen ko dem leen seet ko ci téere hadis yi mu ngi ci téere hadis yi laaj ko internet laaj ko Google rek appel Google léegi nga laaj ko maa bay na Jibril wa rasul sallallahu alayhi wasallam maa jaraa bay na Jibril wa rasul sallallahu alayhi wasallam fii zalika nañ léegi tey mu génne la ko ay demal waaw yéen ci Google ngeen nekk nii yéen a ngi nii ci internet benn xale moo ko créé léegi yow mënoo wax hadis wax na si benn hadis mais mënoo ko ma ne hadis bi wax naa ko ci wolof doy na sëkk ñun ay wolof lañ bu doon arab lañ ma wax arab wolof bi doy na yéen xam ngeen hadis bi waaw dem leen jëli ko. Cheikh Ibrahima dafa sax xorom quoi. voilà ay seen lan la hadis bi tudd waxal ma dégg. hadis bi maa bay na Jibril wa rasul sallallahu alayhi wasallam hadis Jibril wa rasul sallallahu alayhi wasallam maa bay na Jibril wa rasul sallallahu alayhi wasallam fi am di zalika nañ ma dem leen foofu ay ñun fii ay wolof ñoo fi nekk wolof laay làkk bu ñu demee ci dëkk arab yi nag ma làkk arab bu ñu demee ci yeneen dëkk yi ñu seet ban làkk la ñuy jëfandikoo rek. hadis bi waaw hadis bi maa bay na Jibril wa nabi sallallahu alayhi wasallam léegi hadis existé wul. di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi.